aleykum salaam jërëjëf suñu Xaadim ñoo yaa ngi laaj ki nga xam ne dafa am yéreem dafa taq sobe mu dundee ko ndox moo xam ne mënta dund sobe ndax daa rax comme te mu dundee ko omo ndox ba am omo wala eau de javel lay mel noonu nga xam ne ay nun na jaase bi deñ na jëmmi sobe si moom deñ na ndax boo ko xoolee doo ko fi gis boo ko laalee du la taq boo ko fóonee du la xeeñ kon sobe si moom ay nan dem na waaye xokk man des na ndax ndox mu raxul dara moo mën a fóot moo mën a dindi sobe kon kii bu fekkee ndox xale bi dafa la tuur ndox dafa la saw nga raxase ko ordu sa ba mu deñ nga ne moom gàkkut ci yére bi boo ko fóonee du xeeñ am saw nekkatu fi kooku xay ni yan sobe si deñ na waaye xokk man sobe si des na fi ndax ndox mi ko dindi du lu laab du safurlaa du mu taxir daal du lu mën a laabal ngay laaj nag boo amee mel ndox ba koy dindi ndax mel ndox moo ba di ci dindi di ca rolaat fu mu laal day tax dafay sobe déedéet déggoo lam yetta na gis mu laa xi ma xale bi mu tan gis la borom la kii xarit waxoon ne fekkee ndox sobe dafa la tax daal di deñ la ko dindi nag du la ko mën a laabal waaye dindi na xayndi ba ba sobe nekkatu sa yére bi ku ko xool danaa la fii sawum fi ndax xëy ñu saw mi lu couleur saw mi dañ na lu waaye nag la ko dindi du lu laab boobaa boo ko doon dindiwaat ci meneen ndox kese bu laab ba nga koy jàpp mu laabal ko ndox moom la cay tuuroo du ay sobe xale la wala xasaaratul mutaxayyira am fóotit bu soppi ko lay doon sobe waaye fekkee soppi ko doon sobe waaw ginnaaw nag jaar na ci yére bi waaye yére moom fi mu jaar nii am sawa ngi foon waaye saw moom deñ na la ko bi xëyri mutahhir la lu mel ne eau de javel wala omo moo ko dindi wala saabu ndoxum saabu wala yu mel noonu boobaa meneen ndox ma nga xoojaatee pour dindi ko bu dindee loolu du ko tax a doon sobe xanaa moo yor cafkab sobe wala xet sobe wala melo sax bu dul loolu du ko tax a doon sobe loolu taala axam bi sawaab. waaleykum salaam jërëjëf suñu Babacar masal lu bari ay coow la jàngal aji faata ji suratu Yaasin yéen saa sama lafz yi alfaat ñu jëfandikoo doonte takkale fii loxo dama am nañu ko taddaxiif wa iqraw ala mawtaakum Yaasin wala iqraw Yaasin ala mawtaakum ak beneen xadis boo xam ne maa min mayitin yamuut fa yuqra'u indahu Yaasin illa hawwana allahu alayhi ne amul benn waaye bu toll ci wata faatu ñu jàngal ko Yaasin du dund suñu boo mën na ko waaye faral sukuraat sax loolu say mu jarrab la loolu suñu baat ca kaw mu jarrab la gis nañ ba tàyyi nit toll ci sukuraat nga tiim ci bopp bi jàng suratu Yaasin ñaare booy àggal rek muy dog day woy fal sukuraat loolu mu jarrab la waaw waaye nag ci wàllu mi naati addi la am na bàyyi dañuy wax ay wax ñu jàpp ne wax dëgg la ñu tam ñu tënk bu fekkee bokk nañ ci ñu wéral xadis bi iqraw Yaasin ala mawtaakum wa iqraw ala mawtaakum Yaasina wala maa min mayyitin yamuutu fa yuqra alayhi Yaasin illaa hawwana allahu alayhi bu dee bi moom leer na kon waxtu wi ne bu toll sukuraat la pour mu woyofal ko sukuraat fi waaye lim nag amu ci ay juróom-ñaar ak ñett ak yu mel noonu benn boobu rek la wax wala bu dee beneen waaye bi ci des nga xam ne doon iqraw ala Yaasin ala mawtaakum Yaasin wala iqraw Yaasin ala mawtaakum donte xale bi takkal fii xamaa ci tàddax def ko waaye ñun jàpp nañ ne wér na boobaa wala boog jàpp ne ma ne su ko jëfandikoo du ma ne wér na jàpp ne ma ne su ko jëfandikoo boobaa indiwul mawtaa la wax te al mawtu xaqiqatan mooy moom mu faaraxatul kii xayaa mooy ni ko tàqale ko ak dund ngay dundatut boobaa kon day mel ne mais su ko taawil ci ne idaa kaana qariban lil mawti mooy mu jegee dee ñaa ñu ngi sukuraat loolu majaas la boo ko xam loo ci xaqatu nafs bi nag mooy nga jàpp ne ginnaaw bu dee ba la jublu boo ko mën naa dàq lu bari ci li ñenn ñi weddi ci ne nit bu faatu kenn du ko jànkuwaan ci yenn ci kuréel yeeg ne noonu waaye ku li ñu jàpp daal mooy juróom-ñaar gi lañ ci xamut waaye loolu shay mu jarrab la ci ne nit bu tolloo ci sukuraat boo tolloo ci bopp bi wala ci bori tànk yi jàng suratu Yaasin suñu borom mën na koo woye falol sukuraat si insha allahu taala ahlam bi sawaab suñu xaar yi jërëjëf déedéet loolu koy ëpp naa jéggulu laaj yu bari yi lañ gën a bëgg de laaj yi moom tubaarkalla am na solo waaye nga xam ne yaay la kii xëy doon sangu tegaayal ajjuma war a juri ji juma ndax maanaa càngaay loolu njàpp li muy def ci biir dañ ci war a mën a juri faratu la déedéet bu dee ci ngirum Maalik loolu déedéet ndax ñoom li ñu jàpp mooy càngaayal ajjuma du farata sunna la donte nag sunna su mata kii ndax yéen sax sama waxoon na ne am na ñeent yum gam-gamle woon wax ne dana waral jaam bi yaayoo lu baree bari lu réeré ci may yàlla ak i tuyaabaam ci yowmul jumaa te mooy bokkoon na ci yooyu moom mu sangu comme ni sangoo farata ba noppi teel duñ jumaa ja toog ca sàppi su njëkk ya ba noppi diglu imaam yi yent bu dajee moom yi wu kawe nga am kon lu mat a xam la lu mat a fonk la it waaye nag texul maa ngi ci day farat ginnaaw du càngaay lu farata nag dañuy wax ne al akbaru laa yandariju taxatal asxar maanaam lu mag mënte taxañu ci ron lu ndaw fekkoon sangu farata la nii comme jigéen ñi nga xam dafa am régal ba
deret ji set muy sangu cangaay loolu bu génnee ca wana mën naa dem julli du jar muy jàppuwaat bu fekkee nam sangoo ba noppi defar lu toñ jàpp loolu mën naa doy loolu laab googa donte sax deful jàpp benn donte sax dafa dugg ci géej noonu yéene sangu farata génn rek man da dem julli ji wala mu jigéen ju daytu ba sinam dagg wala góor gu amoon janaba wala jigéen ju amoon janaba bu sangoo farata mën na dem julliwaale ci njàpp moomee mu defoon ci biir cangaay lu fekkee defar lu toñ jàpp mën na dem julli ca amma bu dee cangaay ajuma ci ngirum Maalik sunna lañ ko jàppee wa bitaali kon mënta gàddu laabu julli ji ga boo sangoo farata ba faaw nga jàppwaat soog mën a dem julli ji xëy na bu doon ci yenn mbéy bi jàpp na farata nag mu man ko waaye bu dee suñu ngir mi moom sunna lañ koy jàppe moo tax mënut a yóbbaale farata ji farata jàpp mën a yóbbaale mënut a yóbbaale farata ji wallahu taala alam bi sawaab. ok jë suñu xaar bi laaj bu am solo nga xam ndax jullit war naa mën a sukkandiku ci ñaari aay yi te mooy inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi yàlla du jéggal bàkkaaru bokkaale waxaa ne innahu man yushrik billah faqad xarama allahu alayhi aljanna képp ku bokkaale yàlla suñu borom xañ ko aljanna araamal na ci moom aljanna du fa dugg nga laaj ndax ni mën naa sukkandiku ñaari aay tax mu dogu ci diw sàngam ma nga safara loolu dana jël ak teqantal tuuti li jiitu mooy bu mu doon jullit ndax laa bil adabi lil musii yuqtaaw wal kufra wa taxlida anhu yumnaaw noonu la ko borom asal misaal waxe woon te mooy li wér di nag ne al musii mooy ki nga xam ne dafay ñaawal diggam ak boromam ci ay mooy yàlla waaye nag gëm na yàlla jullit la waaye day def ay bàkkaar lu bàkkaar yi rëy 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 nit mënta dogu ci ne diw nitu sawara la ndax alxuraan moo ne yu'adhibu man yashaa wa yaghfiru liman yashaa yàlla dafay mbugal ku ko soob di jéggal ku ko soob te kii faatu xamoo ba xam ban coobare yàlla ci lay dugg ndax ci coobare ñaar yàlla day jéggal la bokk wala day bokku ca ña nga xam ne yàlla day di mbugal xamoo ci dara kon laa bil adabi lil musii yuqtaaw wal kufru wa taxlidu anhu yumnaaw ab jullit bu faatuwaale bàkkaar wala nga sibila doon daanaan sàngara ba màndi faatu ca noona wala muy koy mooy kuy mooy yàlla ci soxna faatuwaale ca noona du tax ñu sañ doggu ci ne nitu sawara la ndax yu'adhibu man yasha wa yaghfiru liman yasha yàlla day jégal ko soob di mbóor ko soob kon li nga sañ rek mooy nekk man maata mushrikan billahi harrama allahu alayhi aljanna képp ku faatu te faatuwaale bokkaale nit sawara la loolu mën nga ko wax képp ku deyaale bàkkaaru bokkaale nit sawara la waaye ndax diw mi nag ndax wiir na bàkkaaru bokkaale la déwé déedéet ndax dafa am foo xam ne dafa jege lool diggante jaam bi ak boromam xamoo laataa muy faatu nataxa bi shahadatayni faatuwaale na gëmal di man ngaa waat ne daal képp ku faatuwaale bàkkaaru bokkaale nit sawara la ndax inna allaha la yuxliful mi'aad yàllaa ko wax te yàlla ay waxam du teggeeku du fireeku mukk waaye nag est-ce que diw mee faat na nga ne ko nit sawara la déwén moom wóorut ndax xamoo ci lu mu ne xamoo ci naka la faatuwaale ndax bàkkaar waaye man nga waat ne daal ku faatuwaale bàkkaaru bokkaale nit sawara la waaye diw sàngam baat bokkaale yàlla ci faatuwaale loolu du mën a waat koo ko mën a waat ci moom rek mën ngaa waat nit sawara la waaye ndax da nga ko mën a waatam déet nag loolu mooy yëfi waaw kon daal suñu borom dafay jéggal ku ko soob di mbugal ku ko soob ña ko soob nag mënoo koo xam ginnaaw mënoo koo xam kon mënoo cee dogu daal wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf suñu xaalim wax na yaa ngi laaj nit ki dafa tawat sonal ko lool moom suñu tawat soog a faatu ndax loolu day tekki ne sippi ko bàkkaar la wala déedéet xam nañ nag ne jullit moom daraam du neen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne maa ngi yéemu ci mbirum ab jullit daan na koo xam ne dëgg sax du ko jam mu jàpp ne ke yàlla la bawoo lu dut loola doon lu koy jariñ ci suñu borom subhanahu wa taala kon ab jullit daraam du neen waxoon na ci benn xadis ne maa yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala xasan wala adan wala gam xatta shawkatu yushaakuha illa kaffara allahu biha min xataayaahu xadis bu wér la ne yonent bi daal yéen sax ne daal nit ki ne jullit la te dëggal coono du ko dab wala musiba wala yitte wala njàqare wala ay lor ba ci déggu ko jam sax lu dul ne yàlla day dëgg ca loola ba kafaara ko ay bàkkaaram kon man naa jàpp ne tawat laataa faatu mën naa rotal ay bàkkaar waaye nag du ku tawat rek tawat ju metti faatoo ca rek ñu ne loolu dafa rotal ay bàkkaaram yonent bi sallam tawat na fukki fan ak benn xawmatuma fukki fan ak ñaar wala fukki ak benn tawat ju metti day metti ba mujj naan inna lil mawti la sakaraat ndeke waxtanu day metti na te moo ne suñu borom ne woon na ko liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara yàlla topp ko benn bàkkaar te teew tëdd na diir bu toll noonu tawat ji mette noonu yàgge noonu kon fu tawat yàgge rek loolu lay tegtale déedéet li nga xam daal mooy jullit moom lépp lu ko dal ciy tiis dal ko ci mettit dal ko ci ay naqar ba ci déggu ko jam sax mën naa doon kafaara ci moom luy sippee bàkkaaram
mën naa doon luy suppi ay bàkkaaram comme lu yéen sama ne fekk dañ koo laaj ndax ne ko ndax da nga tawat ak yu mel noonu daal mais dafa fekk mu siburu mu ne ko da ngaa siburu si métti de Ibnu Mas'ud la mu ne ko waaw inni u'aku kama yu'aku rajulaani minkum ne ko man danaa tawat comme tawat ñaar ci yéen maam luy dal ñaar ci yéen moo may dal man mais ma ne ko xanaa kon nag ci am ñaari tuyaaba mu ne ajal dalika kadalika ma min muslimin yusibuhu adan shawkatun fa ma fawqaha illa kaffara allahu biha sayyi'atihi wa hattat anhu dunubuhu kama taxuttu shajaratu waraqaha da ngaa tawat de mu ne ko waaw lii dal ñaar ci yéen moo may dal mu ne xanaa ko da nga am ñaar tuyaaba mu ne ko waaw noonu lay demee sax kay amul benn jul boo xam ne nag ay lor dana ko dal tàmbalee ci xaaxam bu la jàm balu ko gën a kawe lu dul ne loola yàlla mën na caa dëgg ba sippi ñaawte fam sippi ay bàkkaaram comme ne garab di sippee ay xobam ni garab di yël boo xob yi dañ waaw wax feneen ne man yuridillahu bihi xayran yusib minhu ko yàlla na ma ci aw yor faaw mu koy teg yenn natt yi yenn coono yi kon daal ma naa jàpp ne tawat ju yàgg mën naa doon kafaara ci ab jullit waaye ci kaw nag mu jàpp ca la mu war a jàpp ndax dañuy wax ne musiba mooy lu dal nit ci aw mettit loolu nag mu doon mbugal niqma wala mu doon ni'ma doon xéewal ci moom wala mu doon mbugal ci moom pas-pasam moo leen di tàqale bu la dara dalee du lu metti lu tiis nga ànd ngëm yàlla gu dëgër gëm ne ci yàlla rek la bàyyi ko buy tegg ci yàlla danga ko mën a teggi nga gëm ne yàlla sakkul benn jàmm ngir fitnaal la kese kon am na lu ma ci leen ci njëriñ loo xamut boobaa musiba boobee ni'ma lay doon ci yow mooy météo bi xéewal lay doon ci yow am maana bu fekkee daa dikk rek nga jiñ ko lu ne ñaaw njort su diggante ak sa borom ñaaw njort su diggante ak nit ñi lu ne nga jiñ ko surtout nag dawat na dugg ci njabarkat yi lu ne ñu dugal la ca boobaa day metti doon musiba waaye niqma lay doon mooy tuskare la nga tey jëlee kon amee naa jàpp ne jullit moom yàlla dana kafaara ay bàkkaaram ci weeraange ci àdduna dana kafaara ay bàkkaaram ci ay tawat kafaara ay bàkkaaram ci ay naqar te kafaara bàkkaaram ci ay fitna waaye nag du ko tawat yàgg rek ñooy daal sippi bàkkaaram déedéet mën naa nekk daal yéen sax bu seetsee ko tawat da lay teg loxo ci boobu dana ne tahurun insha allah ne loolu lay laa ba ci bàkkaar rek la kon tawat daal lu baax ci jullit la ndax dana ko tàggaleeg ay bàkkaar yëkkalu ko ay daraja yu mel noonu lay jéggi la fi Musaa Ka waxoon naan la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xaymaa te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yanam ba aw ca tànki mbër ya lanabluwannakum li saabiriina ahasiba naasu li kaadibiina yaakaar noonu la ko waxee woon kon tawat moom melaw jullit la lu baax ci ab jullit la waaye nag na yànd ak gëm yàlla gu mat sëkk ak dal gu mat sëkk ak rafet njot gu mat sëkk sa digg sa borom bañ koo jéem lu dut noona sant ci yàlla bu baax ndax alladina ida asaabahum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla tagg na ñi nga xamee ne lu metti saa yu loolu dalee rek ñu xam ne ñoom moo mun seen bopp dara seen lépp daa tege ci loxol yàlla ca yàlla lañ bàyyi ci yàlla yi delluwaat yàlla it mooy tadbiir seeni biir mooy seet ku ci nekk la ko neex mu teg ko ci yow kon boo ab jaam war naa gëm ne bu tawatee tawat ja kafaara la ndax ay ahadis tegtal na ko waaye nag doo gëm ne nag ku tawat rek nga ne tawat ji sippi ne bàkkaaram déedéet wala tax daa axam bi soo ab